sant yàlla quoi. sant yàlla yàlla nañu yàlla may rek ñuy taxaw ci suñu ay conviction ak li ñu yaakaar ni moom mooy dëgg ba ñu xool lu neex nit wala lu naqari nit. wax ko rek te yàlla tax loolu am solo mais man damay wax que ni vraiment xam nga pouvoir dafay am toujours lay parce que boo analyser tournée économique gu président Macky Sall pouvoir day am lay pour def de la politique soo ko xaajee ci digg bi une partie politique la campagne la beneen partie bi économique la parce que approche bi soo ko seetee il y a beaucoup de politique pendant que président Macky Sall mi ngi dugg ci àll bi di def 3-4 jours parce que état la dafay il faut mu am alibi ne tournée économique même si bu dee le volet économique existe on ne peut pas dindi ci politique et les autres aussi ils ont le droit d'exister et pour moi loolu moo am solo c'est-à-dire que ku mu ci munti nekk muy Pastef muy docteur Babacar Diop FDS bërki dem gis naa leen ñu def seen kii fii CICES pour def seen déclaration de candidature bi mais dafa jàll am na ñeneen ñuy préparé nekk ci biir àll bi ñu nekk yaa ngi dem donc pour man fii réew mi toll nii pour benn signature bu manqué ci benn affaire le rôle d'un préfet c'est peut-être d'appeler les gens ne leen erreur bi rectifier leen ko balaa ma koy mën a kii gars yi ñëw séance tenante régler ko loolu pour man loolu moom mooy yoon parce que lu nekk rek da ngay mesurer impact bi mu mën a am parce que lii mën na ñàkk parce que tey jii nii tout ça day wër àddina bi yëpp xam nga on est à 1 an des élections déjà mu mel ni suba la élection yi lii nii lii ba pare lii def non seulement dafay wër àddina bi yëpp mais dafay influencer aussi les autres zones du pays le rôle du préfet le préfet dafa war a taxaw benn taxawaay boo xam ne ñëpp la yeen dafa war a aider alkaati dafa war a aider préfet dafa war a aider balaa muy sévir dafa war a proposer solution contrairement ak ñu bëri lu ñu foog képp koo xam ne mbirum yoon wala takk der nga wala dara avant ngay sévir da nga war a jox nit ki opportunité bu waree rectifier benn affaire ñun doxalin boobu la ñu war a def boo nee préfet fenn dara autorisation am nga woo ñi ko kii nga ne juum ngeen ci affaire bi est-ce que parce que su fekkee ni problème mu signature rek la séance tenante fi ci kii bi nit bi ne la ok mën nañ ko changer mais nga rek la ko mu dem loolu mooy rôle bi c'est trouver des solutions c'est pas dire ah non c'est pas bon kii na le parce que pour man quand tu es un préfet nga am ay parti politique yu métti kii il faut déjà nga jox leen seen cër parce que ku ne da nga koy jox cëram c'est un parti politique mu ñëw ne damay def meeting nga xool ni am na erreur ci bind bi pour man c'est quelque chose qui peut se régler affaire bi avancer parce que aussi chacun a le droit de def sa meeting woo sa ay partisans mu jaar ci yoon bés bu élection jotee ñi la war a voter la mais bu ñu fekkee ni dañuy trouver tout le temps benn hic bu ndaw rek ne lii mooy motif pour ñu annuler benn affaire pour moi loolu c'est trop dur c'est pas le rôle du préfet le rôle du préfet c'est faciliter dimbale nit ñi pour que manifestation bu mu munti nekk muy culturel tey jii ni bu doon ay jàng nga war a organiser nga ñëw demander autorisation mu ne la da nga juum ci autorisation bi lan lay def du la ne changer ko ay jàng mën na attirer 5000 personnes est-ce que day annuler jàng yi ou même plus exemple la rek muy jàngu bi wala nga def damay def benn manifestation religieuse wala benn manifestation culturelle un concert wala une soirée à Mbacké préfet bi mu ne la da ngeen juum ci Mbacké am na ay concert ak yooyu ba léegi amoon na fa ay temps ba léegi waaw par exemple nga ne da ngay tëgg benn concert nga ñëw ñu ne autorisation bi da ngeen juum ci benn tour bi mais le préfet lan mooy rôle am lu dul ne la lii da ngeen ci juum changer leen ko pour ne pas aussi parce que affaire activité yëpp dafa même politique culturelle ak yëpp donc vraiment il faut pas essayer de chercher la petite bête pour man préfet bi rôle am mooy essayer de trouver une solution pour quand même ne pas que lii am parce que lii bu amee moom responsabilité am dafa engagé benn nit pour man lii mën na am benn nit deesi benn nit rek deesi loo xam ne mënoon nañ ko éviter si benn rectification wu dara si benn papier pour moi
c'est le chemin à prendre soo buggee defar rek da nga naan da ngeen juum est-ce que mu ngeen ko changer bu nit yi ne changer wuñu ko bu boobaa man mënoon naa comprendre ñu ne préfet bi nee na gars yi nee nañ changer mais loo xam ne da nga koy autoriser te vraiment autorisation bi comme li ñu wax le droit de manifester des regroupements ñëpp la kii xam nga dafa am benn terme bu anglais di wax anglais bi nee na the grass looks always greener from the other side maanaam boo nekkee ci biti nekk ci opposition bi maanaam boo nekkee ci terrain bu football pelouse bi nii ngeen dem yéen ñuy wax football ji nga boo nekkee ci kaw kii bi ci kaw tribune yi pelouse bi day gën a verte que joueur bi nekk ci biir boo ko tiimee nii donc boo nekkee ci opposition tu as l'impression que lépp lu ñu la def rek dañ lay néewal doole parce que il faut se mettre aussi à la place des autres quoi donc pour man pouvoir bu mu ci munti nekk boo munti am avant ngay interdire unilatéralement quelque chose alors que y a une solution pour que affaire bi jàll da nga ko war a def pour ne pas aussi exposer les populations ci désagréments yu mel ni surtout à Mbacké qui est quand même quoi qu'on puisse dire même bu nekkul Touba bu jege Touba am na benn connotation religieuse bu mu am boo xam ne pour man le préfet loolu yëpp daf ko war a étudier parce que li Charles wax moi bu ma séenee Mbacké et tout ça xam nga c'est quand même Mbacké tur bi rek wane na boppam donc lépp lu ñu mën a def foofu pour que faciliter les gens ñu ñëw def seen activité buñ fa yàq buñ fa dóor nit buñ fa saaga bu dee sa leader dafa ñëw jël micro bi wax nga tàcc ko ku ne pare dem loolu moom mooy réew buy développer le rôle des autorités moom mooy yombalal nit ñi activité bu ñu mënti yomb parce que ils doivent être des partenaires ils doivent pas être c'est pas une opposition parce que le préfet ne doit pas avoir une connotation politique wala partisane xam nga par exemple aujourd'hui si Benno Bokk Yaakaar dafa waroon def foofu parce que dëgg la yàlla bëgg benn meeting foofu APR war a def foofu benn meeting ñu omettre benn signature ci préfet bi je ne pense pas que préfet dina annuler kii bi meeting bi je ne le pense pas donc quand il y a la possibilité bu amee maanaam ci wolof bu amee possibilité waxtaan. non ci wolof. waaw bu amee waaw loolu laay wax su amee possibilité nga doyanti dara. nga ne da nga juum fii parce que juum la peut-être je ne pense pas que ku bëgg a organiser meeting di nga ko délibérément nga def ko yaa tey je ne pense pas je pense que juum lay nag te juum bu amee da nga naan nit ki da nga juum fii. te bu nit juumee la première chose mooy est-ce que ça peut se rectifier séance tenante su fekkee ni ci moment bi mën na rectifier problème bi jeexul. nit ñi def seen activité parce que fii qu'on le veuille ou non fii ba 2024 tous les politiciens tous les partis politiques vont devoir cravacher et dem ci terrain di wane seen bopp te loolu nañ ko yombalal nit ñi ñu dem def seen truc léegi ku nekk boo woowee sa ay militants bu ñu nekkee 5 baax nañ bu ñu nekkee 10 000 baax nañu mais loolu moom mooy démocratie. waratuñu toll fii Sénégal foo xam ne moment bi dañuy nekk naan ay wii kii dañu interdire fii muy indi ay takk der yi di sànni ay grenades ay affaires yooyu vraiment mën na ñàkk daal mën na ñàkk et je pense que on pouvait éviter cette situation. D'autant plus que ni nga wax mujj na laalaale Touba am na benn station.